واجعله دابا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم واجعله دابا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم. bismillahi rahmaani rahim. gontoon naa ci université bi léegi di seet liggéey bi gannaaw boo xamee ne ëllëg la ñu ko war a daloo incha allah tax nu yëkkati sunu xalim di ndokkeel Cheikh Mouhamadoul Mountakha waaye di ndokkeel murid yépp rawatina ñi taxee woon wàllu liggéey bi. qaala alfaqiru ahmadul makkiyu man cheikhuhu muhammadul makkiyu qaala alfaqiru ahmadul makkiyu man cheikhuhu muhammadul makkiyu alhamdulillahi ala kamali mujammail xadimi sil jamali. ahmadou baas jógal te jël xalim yi ndokkel sëriñ tuuba wayal ko ndam yi. Cheikh Muntaxa sa jëf ji doy na jaar-jaar doy na jaloore mbakke yaa di jàmbaar. fanweeri milliards yu tofal juróom-ñaar nga def ci jàngukaay bi raw nga gànnaar. wërngal ba mooy nit ak yeneenti hectare tabax nga lépp mbakke yaa doy waar. wër naa majalis ba mu mel ni kiimaan lu mel ni moom amul ci réewi bii daan. ngir yaari junni ak yenantu téeméer lay jël ci ay dongo amul fa waa keer. kem ñetti taax lay yàquloo simaak feer. grand modèle ba am na ay ascenseur ku gis bu ndaw ba xam ne yàqulooy xeer liggéey ba rëy na am na ab ascenseur. day jël juróom-ñaari junnim ci dongo ak yaari téeméer kaare booba jàngu. gis naa fu wàllu alxuraan wu yaatu daaray xasiida jàng fa jooy naa aatu. kenn dootu jëggaani lu dee faaraasi ñëw na fi nun ku weddi laajal baasi. wajjahtu lillahi kitaabati sinin wa qaadali xayral xalali wal funuun. li tàmbulee baasiin bakaang di fóore léppang ci biir l'islam ji fii la foore. agronomique fannam yi alimentaire science arabe lakkam wa jërte dem keer. te am na système ba ñu naa CTB agent de sécurité ba laa fiy joobe. te administration ba ku ëgsi waaru amul fandar amul fa waa Ndakaaru. centre ya fay formé bu leen ko réere jàngu ba am na dencukaay yi téere. bureau d'étude bureau de contrôle ya ne nañ Abdul Ahad matal na rôle ya. jiitu na jàngu yépp rectorat ba yéeme na lool jàllal ca restaurant ba. Cheikh Muntaxa liggéey bi mësta laal suuf kem yaari at mu gétti taaxi ñooñ keef. mboolem murit yi wuy si woon liggéey bi war ngeen a sant yàlla wub ngeen kay bii. yéen gaa yi techniciens yi ingénieurs yi yéen chef de chantier yéen a teggi tuur yi. Abdul Ahad ka yow sa sas yu booyul te mbéy mi ñor na sab liggéey nguyaayul. xeeri nguñaan tabaxe suufi njaareem yow cofaloo liggéey bi maaka laa yéem. ciment 46 bi nga sàlloo wàcce ngir ne liggéey bi wér cofoo say sance. liñ taxawal ci centrale incendie booleeg local technique yi moom a gondi. kon maa ngi joobe ndam li maa ngi ndokkeel Cheikh Muntaxa mi tax ba lépp barkeel. bi tayyiwal jës bi la ñuy dalooy ndam yaa ngi ne gàññi mbakk yaa di kàngam. fukk ak juróom altine weer way ndeyu koor lanuy daloo jàngu bi yàlla moo di buur. yàlla nga fi sax mbàkke dinaal di yeggal ma di la way nga di ma fal di rangal. yàlla nga fi sax mbàkke dinaal di yeggal ma di la way nga di ma fal di rangal. yàlla nga fi sax mbàkke dinaal di yeggal ma di la way nga di ma fal di rangal. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. bum laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi